jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ni yéene safoo chaîne bi di Buzz Actu 221 ñu ngi sàkku bu baax ngeen abonné aimé partager commentaire like ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la moom journaliste bu mag bi la daal di wéy turu Babacar Kewoulu àdduna jëmee ci coow bi nga xam ni mu daal dox ci fi nga xam ni tey jii moo ci yem élection yi ñu jëm ndax kat ci loolee ginnaaw bi nga xamee moom Thierno Alassane Sall daal di àddu jëmee ci ki nga xam ni moo di candidature kii Karim Meïssa Wade doom ki nga xam ni moo di Abdoulaye Wade ngir kat xam ni dafa am li nga xam ni moo di double nationalité ginnaaw bi nga xamee moom Karim Wade artu woon na àddu woon lu yàgg ne moom amul benn nationalité bu dul Sénégal loolee Thierno Alassane Sall ginnaaw ba mu ko weddee ba fi nga xam ni moo di ensemble daal ko porté bu baax a baax fi nga xam tey di moo di conseil constitutionnel ginnaaw jee loolu ba conseil constitutionnel daal di jox dëgg ki nga xam ni moo di Thierno Alassane Sall loolee daal di juróon coow bu baax a baax foofee ca assemblée nationale ci ki nga xam ni moo di diggante waa PDS ba jàpp kii di Thierno Alassane Sall député ba bile waaye nag ci loolee mbir dafa jur coow bu baax a baax ndax kat li mel foofee la ki nga xam ni moo di président Macky Sall daal di dugal ak prox ndollu ngir kat fexee la tout ba nga xam ni moo di élection yi du am mukk dimanche 25 février atum 2024 gi ñu gim bi ñu jëm te loolee sax mën nañ ne moo waral kii di président Macky Sall jaar fa jaare def déclaration boobule ngir kat neenal li nga xam ni mooy élection yi le waaye ci boobu leen neenal jaare nga xam ni tey jii mën nañ ne mu daal di juróon coow bu baax a baax ci mim réew di Sénégal ndax kat daanaka Sénégal yi fara biir réew biti réew ñoom ñëpp daal dinañ àddu nga xam ne kat bu ñu sañoon kenn du pousse li leen élection yi mën nañ ne société civile ak fépp foo laal ci yenn bànqaas yi la daal di bokk la xam ne bu baax kenn du laal yi leen élection yi kenn du ko pousse ba sax ñi nga xam ne ñoo faroo ci ki nga xam ni moo di Benno Bokk Yaakaar wala APR di njegeñaale ay Macky Sall xam ne bu baax a baax élection yi waruñu ko pousse benn yoon ndax kat crise bi nga xam ni moom la président di wootee amu fi benn yoon rawatina ñi nga xam ne ñoo di député di PDS yi lée waaye nag ca loolee président Macky Sall daal di gumba taxlu def lu muy def ndax kat moom mi kenn ku nekk xam nga ci mim réew di Sénégal saay bu màttee mbaa mu jàpp faaw mu dagg wala faaw mu am ci li mu ci bëgg nag waaye nag tey jii mën nañ ne conseil constitutionnel daal di joxe ab ndogal xam ni décret boobu foofee nga xam ni moo di ensemble neenal na ko daal di neenal bu président Macky Sall ginnaaw bi nga xamee député PDS dañ daal di xam ne kat ñaari seen juge foofee ci conseil constitutionnel dañ leen a ger moo tax kat mbir bi daal di am ba ki nga xam ni moo di candidat Bassirou Diomaye Faye jàll ak ñeneen ak ñeneen loolee sax moom nga xam ne moo di Babacar Kewoulu daal di addu jëmee ci li nga xam ni moo di président Macky Sall ak ñoñam parewuñu benn yoon ngir organiser li nga xam ne moo di élection ci at fi mim réew di Sénégal waaye nag rawatina ci atum 2024 gi la rawatina ci février gi ñoo xam ne moom lañ toll ba jàpp mars ndax kat moom xam nañ bu baax a baax le 2 avril bi la président Macky Sall ak lu mu gaay war na fee jógee keneen war na ko daal di uutu waaye nag moom Macky Sall ak waa PDS benn parewuñu benn yoon te loolee sax moom mu daal di xamle bu baax a baax ki nga xam ni moo di Rose Wardini nekk candidat ci élection yi ñu jëm moom gis nañ bu baax a baax teel naa génn xamle moom bàyyi na bokkatul benn yoon ci yooyu la élection ci loolee conseil constitutionnel daal di ne nangu dogal boobu nga xam ni moom candidat bi jël na ko di Rose Wardini waaye tamit daal di fësal bu baax a baax seen 19 personnes yi nga xam ni kon ñoo war a dem ci élection yi lee waaye nag lu war a am ba am ki nga xam moo di njiit réew mi la war naa génn ci lu gaaw daal di jàpp ak bés waaye gis nañ ba léegi pataaral gi nga xam moom la def ndax kat moom su sañoon élection du am ci mim réew du Sénégal ndax kat Ousmane Sonko am xamle woon na ko ne kii di Macky Sall xamul benn yoon ak masla rapport de force la xam ndax kat moom bu sañoon day toog ci nguur gi à vie loolu nag mën nañ ne jéey bu rëy la nar a indi ndax kat sénégalais di nga ko may benn yoon waaye nag bu baax a baax moom Babacar Kewoulu kat yi nga xam moom la addu jëmee ko mooy Macky Sall ak ki waa PDS ñoom ni ngi xool stratégie bi ñu mën a teg ba élection yi ñu ngi ko gën ko pousse mu gën a sori ndax kat benn yoon parewuñu ngir candidat bii di wéeturu Amadou Ba jiite li nga xam ne tey jii mënuñu dégg waa PDS mu ko monsieur le président di ko déggee ci Amadou Ba wala ñuy dégg ci soxna yi Amadou Ba yi madame la présidente wala madame li nga xam moo di la première dame autant pour moi tey jii yooyu yëpp la mu daal nekk question bi nga xam ne ci mim réew du Sénégal taaju fi nekk ordre du jour nekk débat du jour mu nekk mbir nga xam ne lu daal di yéeme la waaye kat Babacar Kewoulu ku nekk xam nga ni ab journaliste bu nga xam ni saa su ne bu àddoo génn rek saa ñëpp dañuy daal di am mbégte contentement ndax kat moom renseignement yu leer te wóor lay daal di joxe comme ni ko Pape Alé Niang di defee ak ci lenn ci li nga xam ni ñii kenn germul ci ñoom dara waaye nag lu mënta am ba am dinañ xool naka la wanante mujj ak gëtam ndax élection dina am wala du am ci conseil constitutionnel la aju ak li nga xam tey jii moo di président Macky Sall gi la dinañ xool nan la wàññante mujj ak gëtam bu leen di fàttee abonné aimé partager commentaire like ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam lu ñu daal di jàppale la élection nag dafa war daal di am ndax Sénégal gi la loolu lañ xam di baaxoo saa su ne calendrier bi kenn daaw ko pousse kon nag président Macky Sall ak lu mënta am bàyyi xel bu baax a baax mim réew du Sénégal deseetul na dara fii nga jàngee fii nga réussir fii la ñu joxee nga nekk directeur fii nga nekkee tey jii
président assemblée fii nga nekkee premier ministre fii nga nekkee tey président amul lu la Sénégal deseel kon nag amal ngor bu baax a baax nga delluwaat ginnaaw di ma organiser que le meilleur gagne ndax kat loolee mooy gën te mooy gën foofu nga génn ci porte bu ndaw bi amaana mooy gën foofu nga génn ci li nga xam moo di porte bu mag bi bu leen di fàtte abonné salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu